بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما ورضي الله عن شيخ القديم ردا يسمل أهله وأتباه وأقباه بتحميم asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen balu àq di leen baal àq di ñaan sun borom bi boole nu jéggal nuyoo bi nag ñu ciy jiital sunu kilifa gu tedd gi Seex Muhammadul Muntaxa di ko ñaanal fanu gudd lool mbàkke wu ànd ku wér di ñaan yéene jëm am ci yoonu lislaam waaye am ko ci yoonu Sëriñ Tuuba sun borom bi kàttanal ko ba mu def ko ba defe ko ni mu ko bëggee ñoo ngi ko fa séenee fasal nag ci alquran ju tedd ji aaya buñ fi jàng maaska sàdd yi tomb yi lépp rek isib yi yàlla na ko sun borom defal fanu gudd defal ko wér ak toore kàttan ginnaaw loolu nag xanaa ñuy rafetlu jëf ji ak ndigal li nga xam ne Seex Muhammadul Muntaxa joxe na ko te jaarale ko ci alquran muy ndigal loo xamante ne ndigalul sun borom la ndax yàlla moo njëkk a sant sallallahu alayhi wa sallam ne ko iqra kon baatub jàng alquran farata la ci ñun te ndigal la Seexul Xadim ñëw mu feddli ko ba léppam di alquran ba mu wax ne itam malakanil qur'ana tamlikan yaddum sun borom moom loo na ma alquran moom gu sax te loolu firnde la ci bis bii tey ndax tey ji ñoo ngi gis góor ak jigéen mag ak ndaw ñëpp a ngi xëy ci alquran ji te it jafe na ci àddina bi fu fi mel ne Sénégal ci alquran waaye Sénégal ba mu daj defe na fi fu fi mel ne Touba ak mbooleem luy dëkkab Sëriñ Touba ci alxuraan ndax lii nga fi fekk ci ay daaray soxna foo dem rek ni fii feese ni la yeneen kër yi feese ni la mbaarum sëñ Murtala mais feese ak i soxna Maam Mareem Soy bu jiite ñu fa noonu la feese ak i jigéen kon loolu sëñ Touba ne suñu borom moom loo na ma alxuraan moom gu wér la loolu njabootam gi firnde na ko Seex Muhammadul Muntaxa nag di santaane at mu jot ñu jàng alxuraan comme ni ko fi baayam yi ko fi jiitoo woon ak magam yu tedd yi daan santaane yoon woowee rek la aw da ko dolliwaat ko nag ba mu gën a rafet ndax damay wax ne sëñ Muntaxa lim dolli ci yoon yi comme ni ko kii daan waxee rek naan sëñ Saaliw soow muñ sotti ci sombi la da koy dolli weex dolli ko neex dolli ko bari noonu la sëñ Muntaxa def ci yoonu murit wi sombi la buñ sotti am soow da koo dolli weex dolli ko neex dolli ko bari ñu ngi koy ñaanal Mbàkke fanu gudd ak wér kon nag bu ñëwee di jàngal alxuraan ngeen ñu def tawassulu ci sunu borom jéggulu sunu borom ñaan sunu borom suñuy itte ñaanal ñu ko mu wuññul ñu sunuy njàqare loolu alxuraan rek moo ko man ndax alxuraan mooy téere bi nga xam ne moo ne wàcc ci sunu borom wàcc ci guddi gi tedd wàcc ci ku tedd wàcc ci weeru tedd loolu alxuraan rek moo ko man moo tax at mu jot rek saa buñ tolloo ci jubum nawet wala jub màggalu Tuuba sëñ Muntaxa santaane ñu wàcce ay kaamil ndax jullit amul lu dul alxuraan ndax alxuraan mooy téere bi nga xam ne moo nuy jubal ñun ñëpp ci yoonu jub bi moo nuy xeeti àddina yi dinu xeetale àllaaxira Sëriñ Tuuba diggal nag nu fonk ko ndax diggal